لله جل يدي والخلق ما بدني وساقني فوق ما عند السليدين لراد في الباري أعدائي ولي تسموا والكل فيما مدى حتى يعطيني أعدعني الرجل مريد دبلما نملين قصور سلخدم المصطفى غير الرسول له الجلال والجمال والأصول مثلي في سيجالوري gaynde Fatma na yàlla xaar la man ndax mu waat ma Cheikh Mbacké ma di sab gewal ma way la man topp naa la jàng naa la xëy la doo gisu doo xam faglu yaa di gor sa ko fi yow te naa la may sanar sa yaa tedd yaa tekki no am teranga yaa ñakki tuuma maa ngi lay nuyu ci turu mbooleem njaboot ji fi teew yëpp di nuyu sa njaboot yi nga àndal dañu ràññee si sëñ Xaadim Mbacké ibnu sëñ ci Ahmad Mbacké Gaynde Fatma ak seen doom sëñ Moustapha Mbacké ibnu sëñ Cheikh Mbacké Madina ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi teew nga xam ne gisuñu leen noo ngi yëkkati numéro bi nag ak ziyaara bi ci turu section Ahibaay Xadim bu Touba ci njiital Baye Sëñ Diop Mokhtar ak soxna Maam Moussa Mbacké ak sëñ Modou Kane ak soxna Ñaana ñi nga xam ne ñoo gisee mbooloo mi ci bis bii nga xam ne sa mag bu baax ja sëñ Mouhamed Mbacké yal na yàlla yokk ay leeram moo ko digaloon suñu mag bu baax ñi nga xam ne ñoo ko daa taxawee caa bu bis bi masaa ñëw ñu xëy yenn fii di jàngal xalaat xasida ñu dem ba mag ñi ñëw doon a jàpp leen mat jàpp leen sëñ bi joxoon ndigal sa so ñu jàppale leen si loolee na diwéy ñu daaka ànd ak sa mag ju baax ja sëñ Abdul Fatah mu ne daa teew fii di yeewi njaboot gi ba yàlla dogee ay tànkam diis mu joxoon na ci ndigal ñu di ko ànd noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Cheikh yàlla na ko yàgg ànd ci barkeb sëñ Touba saa bu bis bi jege see nag seen doom seen jawwiñ sëñ Moustapha Mouhamed Mbacké yeesalaat ndigal loolee ngir bëgg luñ ci daa def ñu yokk ko ndax jëmm ji nga xam ni moo ñu fi tax a dajee jëmm la joo xam ni jàpp nañu ne képp ku mu jamonoon teel ak ku ñëw ci ginnaawam amee nga ko ab bor ndax jëf na fi jëf joo xam ci nii amul kenn kuy dox ci yoon wii rawatina yoonu murit at humma islam bépp tanu ne sëñ Cheikh jëfal na la ci boo ko yëgee at boo ko yëgul looloo tax saa bu bis bi jege see sëñ Moustapha yeesaa ndigaloo ci bàyyi sëñ Diop ngir mu ànd ak njaboot gépp ngir ñu ñëw dundal ko ci jàng alxuraan jàng xasida ànd ko kuréel yi nga xam ni da baaxoon na ko àndal muy kuréel yi xasaayid yi ak jàngkat yërt yi waa kër sëñ Amdi Fall te ñoom ñëpp ñu yendu fi waaye ngir bañ a guddal danañ jox kàddu gi sëñ Modou Kane ngir mu wax ci tuuru mboolem Ahibaawu Xadim ci njiital Baay sëñ Diop Mokhtar waaye mu mel ni Ahibaawu Xadim ni ko sëñ bi nasee te waxoon ne daa bëgg mu mel ni ak course waxtu wu ndigal jugee day mel ni juróomi groupement yëpp dañuy ñëw ànd ko ak ñun ba tey jii bi ñu xëyee at léegi mbooleem fu jëwiñ nekk te bokk ci juróomi groupement yi ñëw nga ak sa mbooloo tàmbalee ci ñi nga xam ni ñooy seex si ci njiital Baay Alhaaji Sëriñ Mbacké Gueye Ngàcc Sëriñ Xaadim Gueye mi ngi teew
ànd ko kilifa yu bari si seex si te suwaat léegi noonu lañ fi yendoo sëriñ Baaraloo mi nga xam ne moo gisee mboolem jamaatu Muridina Saadixin mi ngi teew ak mboolem donga yëpp si suba ba léegi ñu àndandoo jàng alxuraan ak xasida yi waaye ñi nga xam ne yàlla daa dogal ñu bokk ñoom liggéey bi te ñu nekk ci bitim réew ñi leen fi nekkal muy ansaaru diin muy diaspora ñenn ñu nekk am na mbooloo yu bari ñoo xam ne bi ñu xëyee fii ñu yendu ànd ko ak ñun kon sëriñ bi lii mooy li nga xam ni lañ bëggoon a ubbee li ci des sëriñ Modou Kane bu ñëwee dana ko àggale sëriñ Modou bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma noo ngi lay nuyu baax di la siyaare di la jottali nuyoo kilifa yi nga xam ni ñoom la ñu àndal liggéey bii muy bàyyi sëriñ Jóob Muxtaar na ci sunu kanam waaye ak soxna maam Buso Mbàkke ak mboolem njaboot gi ñu àndal gépp di la jottali loo nuyoo bi ci ki nga xam ne moo fi nekkal Seyxina Ahmadul Xadim di Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko waaye di nuyu Cheikh Ahmadul Muxtaar mi fi nekkal Cheikh Wa ñaan sunu aw fanam te wéral aw yaramam jëwri ni kër gi di ko siyaare sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Mbàkke du ànd ak wér gi yaram naka noonu jëm jàng alxuraan di jàng xasa noo ngi siyaare ab xale Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool moom itam te wér ak soxna maam Buso Mbàkke ñi nga xëy ne ñoo jiite section li nusrati diinul xawm bi nga xam ni ñu ngi waaye di ko def ci sunu jëwriñ Cheikh Moustapha Mbacke moom sëriñ Mbacke Mohamed di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko waaye sëriñ wax ni ñu ngi lay jottali nuyoo ko ci kilifa yooyu waaye nag di la nuyu yow ci sa bopp ak njaboot gi nga xam ne ñoom nga ànd sëñ Xaadim Mbacke mii nga xam ne yéen a bokk lépp moom sëriñ Seexam sëñ Mbàkke Madina ñu ngi leen di nuyu baax di la jottali ay soxna yi nekk ci ay baayil Xadim ñu di ko ñaanal moom itam sunu borom wéral ko guddal aw fanam waaye baay sëriñ nee na ñu ngi lay jottali itam siyaaru mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo bokk ci ay baayil Xadim te sëñ Abdou Ndiaye lim ko léegi jërut ma di ko limaat muy seex si di jamaatu Muridina bi di ansaari diine di diaspora bi waaye nag ak section yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci ay baayil Xadim jëwriñ daayira yëpp ñu ngi teew fii tey mboolem fu fi mbooloo nekk bokk ci ay baayil Xadim ñëw ñu ànd ak ñun bis bii waaye sëriñ nee na loolu daal lañ na doon jottali ci mbooloo bi wax ne noonu la ñu ànde ak ñun bis bi taxale ko noonu waaye sëriñ nee na digal lii kere nga ko jotee bu bisu tey bii jamono yu ne ci àddina ñii nga ko taxawoo bàyyi say te yëpp jóge fu sori ñëw ngir taxawee bis bi waaye sëriñ ñee mi ngi lay ñaanal ñun ñëpp nu maasa di la ñaanal mu yàgg sunu borom sàmm la aar la di la ñaanal bu baax a baax a baax yéen a jëga am ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Khadim yéen a jëga am ci liggéeyal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ci kër Daaru Xudoos gii yal na la yàlla jàppale ba ni nga ko yéenee nga mane ko noona waaye sëriñ ñee na xol taaliba yëpp seet na ci yow nee na mi ngi lay sant bu baax a baax a baax waaye sëriñ nee na nga ñaanal Cheikh Moustapha Mohamed suñu borom guddal aw fanam ba moom itam yéene ji mu am ci liggéeyal lislaam am ko ci liggéeyal diine liggéeyal ko Xaadim Rasul nu mu ko yéenee mu mane ko noonu waaye sëriñ nee na nga ñaanal dongo yi ba yéene ji ñu am ci liggéeyal sëriñ Touba ñoom ñëpp yéene la ñoom rek mu liggéeyal sëriñ Touba yëpp Cheikh Mouhamadou Moustapha bi nee nga ñaanal dongo yëpp kenn ku ne sa yéene ci ëpp Cheikh Moustapha bi na nga ko yéenee nga mane ko noonu waaye sëriñ nee na xolam sedd na guy xolam mboolem tool bi sedd na ci yow waaye sëriñ nee mi ngi sant itam mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo ko doon jàng xasida yi di yëkkati waa kër Amdi Faali ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon burus ak rajas nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla ñu yàgg koo taxawee di ñaan sunu borom sunu kilifa yi yàgg ci sunu kanam ba seenu yéen a yegg dañu ànd ko ak ñun loolu mooy kàddu yi nga xam ne waaye sëriñ waxal na nañ ko jottali
lu ci manqué nag su mën la dese maa ngi koy jéggul xam ne matat doomu aadama la lu ci mat ñu sant ko yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. billahi mina seytaani rajim am na ko yaa muhin boobu kan na suñu barke Cheikh Moussa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi yéen ak sang san fi bokk nekkal te yàlla rek tax ak yonente bi ak sëñ Tuubaa ak liggéeyal sëñ Cheikh sëriñ baa ngi leen di delloo am nuyoo ci lu gën a rafet gën a gaaw gën a yaatu gën a baax di leen sant bu baax ci yëg na ne bis bi ñu leen yebalee ci moom ak tey jii waxtu woo agsee rek da ngeen koy yeesal mi ngi ñaan nag ci dara yey sëriñ Tuubaa ci góor ñi ak jigéen ñi ak xale yi ak ndaw ñi ñëpp koo xam ne ki sa tànk dugg na ci kër gi yàlla na saajo faju ndax suñu borom moom mën na ko teyit ki nu fi bàyyi fi ñii nu topp lum nu defal tey jii nu nekk ak ëllëgën jëmam nan rafet njort bu baax ci lépp luñ nu digal rekk nañ ko def ñoom daal li ñu leen di toppee mooy topp ndigal dañ ñuy digal ñu di ko def waxtu woo xamante ni nekk na ci boobu il rek liñ soxla lépp dana ko am ñoo ngi sant bu baax soxna Maam Bousso ak mboolem ñi mu àndal te ñu topp ci góor ñi ci fu góor ñi jëm ñu ànd ak ñoom ca loolu la ci liggéey ngir yàlla ak yonent bi jëm sëñ Tuubaa sëriñ bi nee na jàpp na lépp waaye àndandoo bee ko gënal lépp mi ngi ñaan ci daraje sëriñ Cheikh mi tax ñuy def mu defal nu barakatu ak salaamatu ak afiya tey ak ëllëg te dara bañ ko yàq na ngeen seere ne lu ngeen bëgg ci sëñ Moustapha bu ngeen ko bëggee fukk bëgg na leen junni ngir yàlla ak yonent bi jëm sëñ Cheikh li gën a wér nag mooy nun ñëpp nan maasewaat rek ci topp ndigal rek ndax mooy baax ci nun tey moo baax ci ëllëg ci nun moo baax ci suñu waajur yi ni woon gannaaw te bàyyi noog ñoom te am luñ yaakaar ci ñoom te liñ yaakaar ci mbàkki yëpp bàyyi noog ñoom liñ ci yor lépp man liñ soxla rek war nañ ko man ci bu nu àndee rek mi ngi sant bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ngir yàlla ak yonente bi ak jëmmi sëriñ Cheikh sëñ Moon Moustapha ak borom kër gi nan jàppante nun ñëpp doon benn rek lépp lu ñu digal rek ñu ànd ak loolu bu noppee ca loolu rek dem suñu yitte sant na bu baax nag mi ngi ñaan ci dara yi sëriñ Touba képp koo xam ne ñëw nga fii ji ona wi te bis bi tax laa jóg yàlla na sëñ Cheikh dimbaleel boppam te boole laag loola dimbalee tey ak ëllëg loo dul tàggul adduna ak alaxira te sëñ Cheikh moom mën na ko moom sëñ Cheikh moom mën na ko te képp koo ci xam ne kii sunu borom defal na la loolu itam nga bañ a bew doon taalibab sëñ Touba ba takk sam ndigg te fas yéene liggéeyal yàlla ak yonente bi ak sëñ Touba ak ñii nekk ci sunu kanam ndax nun dey li gën a baax ci nun mooy topp ndigal ginnaaw bi ñu ko bokkee topp ba noppi nu àndandoo ngir yàlla ndax lii naqariwu kenn ñëpp la neex waa kër sëñ Moon Moussa ak waa kër sëñ Cheikh àndandoo ci benn barab toog fa di wut yàlla ak yonente bi ak sëñ Touba képp kenn mënu leen cee wax dara lu dul noonu lu dul jàmm tey ku nu fa fekk dana xam ne noo ngi ci fas woo xam ne sëñ Touba rek ko moom ku dul sëñ Touba mooma ko ñii nga xam ne nag ñooy sunuy kilifa te dox suñu digganteeg sëñ Touba bu góor bi ak bu jigéen bi fi nekk ak bi tukki ñoom ñëpp yàlla na sunu borom yeesal peq bañ man lu bare ci niñ ko bëggee rek sunu borom defale leen ko noonu te nun ñu topp ci ñoom itam yàlla dimbali nu ba lu ñu laaj rek nu mën ko lu ñu def la ñu def ko te bañ leen yàqal dara adduna ak àllaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu wasalaam jërëjëf kon ñu ñëpp ma tàllal loxo yi amiin yow amuloo yaaya nga yaa gaaw ci soxla waa ga jooram njambur ku nekk naa Cheikh Mbacke fay na saay bor waa loo gisiin waa Jolof ak waa Saalum Gànnaar ba Fuuta ñëpp naa la maalum doo fàtte loo ka dox di botte